ndey amuñu lenn lu ñu fent li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon li nga xam ne moom la fi Serigne Touba andi woon loolu rek ci la ñu nekk te itam képp koo xam ne ñëw na ci ñun di sàkku ci yoonu yàlla ci yoon woowu rek ci la ñu koy teg léegi nag lu wér te wóor moo di man day képp koo xam ne ñëw na ci man la ma koy digal moo di wan àdduna gannaaw lépp loo xam ne rek suñu borom araamal na ko ci àdduna yow na nga ko dëgg te na nga ko wan gannaaw na nga def ngërëmal yàlla muy sa yitte na ngay sàmm say cër bee ci topp yàlla te bu ci mooy yàlla benn yoon na ngay ànd ak ñu baax ñi tey moytandiku ña ca def na nga fonk di dem ci barab yi nga xam ne barab yu baax la te ngay moytandiku barab yi nga xam ne barab yi saytaane lañu na nga fonk set ci sa jëmm ak say sir ak barab bi ngay jaamoo yàlla na nga fonk laab ci sa jëmm ak say sir ak barab bi ngay jaamoo yàlla na nga fonk xet gu sell na ngay lekk itam lu lew bul lekk riba benn yoon na ngay woor koori farata yi na ngay woor koori sunna yi niki noonu itam na ngay fonk bu baax li nga xam ne mooy julli juróom ak naafile yi na ko Serigne Touba diglee ci Masaalikul Jinaan leneen la ca tege itam moo di na nga fonk alquran dee ko jàng bul ko jëlal benn yoon xasiida yi itam na nga leen di jàng xasiida yi dañ leen di jàngulu danañu gën a tànn itam xasiida gi nga xam ne mooy xasiida ak sindiidi loolu nag tekkiwuñ ne da ngay yem ci xasiida ak sindiidi rek dañ laa wax ne la na nga fonk xasiida yëpp na nga leen di jàng waaye nag xasiida ak sindiidi moom na nga ko fonk bu baax loola it la tax ñu wax ko moo di dem gu ñu dem jëfandikoo gu ñu ko jëfandikoo ba suñ boroom am lu mu ñu ca def yéene nañ ko képp ko di murit yéene nañ ko képp ko di taalibe yéene nañ ko képp ko di ab jullit loolu moo tax ñu di ko dénkaane ngir ñu fonk ko lool am na ay mbóot yu bari yu ci nekk yoo xam ne danañu koy faral di waxtaane ndax loolu nga xam ne moo di sayfiyu dafa doonoon ñaan gu barkeel goo xam ne gaa yi yàlla yi ci bari xam nañ ko ndax jëriñ na leen ci baatim jëriñ na leen ci saayir sayfiyu boobu nag soxna ak tawaalo daf ko daan faral di jëfandikoo bi nga xamee ne nag sëriñ bi xam na ko ci la daal di taarif xasiid ak sindiidi nga xam ne sayfiyu boobu moom la jël baatinam ak saayiram ak leeram lépp rek daal di koy ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne mi ngi ci sayfiyu rek mu defal ko ko ci xasiid ak sindiidi ba ñaan ko sax mu defal ko ca loo xam ne nekkul woon ci sayfiyu mënu ko léegi nag nga xam ne kon xasiida gu am doole la goo xam ne bu fekkee ne ni yaa ngi koy jëfandikoo saayir si noonu muy kéemtaanee lim làmboo ci baatin moo ko gën a kéemtaane bi ca tege itam mooy werdul maaxuus nga xam ne yenente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo feeñu woon Serigne Touba daal di ko koy jox ngir mu di ko jëfandikoo moo képp ko aju ci moom mu nekk werd woo xam ne day dox diggante nit ki ak saytaane te itam daf koy figal lëndëmi aaxiru samaan te itam daf koy fóotal xelam daf koy fóotal xolam te it day fóot roo te it nekk na di loo xam ne ki nga xam ne daf koy jëfandikoo day mën a not ba kanam te itam day dundal ruuxam daf koy sorel bu baax a baax lépp loo xam ne ay yàqu-yàqu la te itam day yéwénal baatinam day yéwénal saahiram day koy jegeel boroomam nga xam ne moom mooy werdu wi nga xam ne mooy werdu tarixa bi xam ne noonu nga xam ne julli juróom ni la fare ci lislaam werd moom it ni la fare ci tarixa nga xam ne képp koo xam ne rek bokk nga ci tarixa bi werdu wi nga xam ne mooy werdu borom tarixa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko digal ko ngir mu di ko jëfe di ko digal itam képp ko aju ci moom képp koo xam ne rek bokk nga ci tarixa bi te mën koy jëfe war nga di ko jëfe ndax loolu day tax sagu jamono bu nekk day saafonte ak ki nga xam ne moom mooy saytu tarixati di ki nga xam ne moom mooy kilifa ak tarixa bi bu fekkee yaa ngi jëfandikoo werdul maaxuus saru day man di saafonte jamono bu nekk ak Serigne Touba mu koy sotti ay ngëneel di ko sotti ay yiw di ko sotti ay leer ba ñu xamee nag njariñ loola nga xam ne moo ca nekk loolu moo tax ñu di ko jëfe ak di ko digle ginnaaw bu loola wéyee itam boole ko ak taqoo baatub laa ilaha illallah na ko Serigne Touba diglee ci Masaalikul Jinaan laa ilaha illallah doon na loo xam ne moo gën ci lépp loo xam ne nii rek doomu aadama dana ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci loo xam ne wax naa ko maag yeneen yi ma fi jiitu woon mooy baatub laa ilaha illallah Serigne Touba itam am na koo xam ne dénk na ko ba ne ko mooy ngën gi lépp luy bawoo ci làmmeñ daal di koy digal ngir mu saxoo koo sàmm ci gémmiñam ak ay cëram loolu moo di ko wax ci saw làmmeñ di ko jëfe ci say cër nga xam ne li ci nekk lépp ci ay mbir yàlla rek moo ko xam laa ilaaha illallaah boobu rek bu fekkoon ne nii jël nañ ko di leeral li ci nekk mën naa doon waxtaan wu gudd mën naa doon waxtaan wu yaatoo
li ci nekk lépp yàlla rek moo ko xam loolu daal mooy li nga xam ne mooy wirdu yi nga xam ne moom la ñuy joxe mooy naafila yi ñuy joxe mooy wirdu yi ñuy joxe te loolu itam doon na loo xam ne mooy li nga xam ne moom moo dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko doon na it li nga xam ne moo dëppoo ak yoon wi Serigne Touba digle ko ñu di ko jëfe ñun itam ak di ko digle loolu nag képp koo xam ne jàpp na ci te te koo bàyyi lépp lu mu bëgg ci boroomam rek mën na koo am ndax loolu mooy yoonu Serigne Touba yoonu Serigne Touba mooy jaayanteeg Serigne bi ba noppi di jëfe ay ndigalam di moytu tereem Serigne bi nag li mu digle mooy jaamu yàlla gi itam noonu ni la ko diglee ñu di ko ni jëfe di ko ni diglee ñun itam